waaye Abdoulaye Ndiaye Ngalgu mii nag di doomu sëriñ bi di doomu xadara bi di borom yitte di borom taxawaay lu xew ci xadara bi Abdoulaye taxaw na liggéeyam ci keppaaru Cheikh El Hadji Malick yal na ko yàlla fay sëñ baa ngi lay sant mi ngi lay ñaanal mi ngi lay gërëm ci kaddu sëñ Babacar Mansour Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo ak xadara maam Cheikh El Hadji Malick yëpp waaye Abdoulaye Ndiaye mii daal yéen ñi ànd ak moom yéen ñi dëkk ak moom mboolem xadara bi ñu ngi koy sant di ko ñaanal yàlla préfet jërëjëf yal na yàlla fay jërëjëf waaw comme niñ ko xamee rek ne dund xale yëpp ci daara ji mi ngi taxaw bu baax a baax ci moom lay jógee yàlla ko yàlla fay ak ñi mu ko seqal ñëpp nag ba ci taxawaayu jumaa ji mi ngi ci commission bi ne mi ngi ci commission bi mi ngi ci comité bi loolu nag préfet su ngeen ñëwee di ay kilifa ministre teew Ablaye seq ak ñun loolu ci jumaa ji seq ak xadara bi loolu donte la yàlla tax muy def waaye ñun ñi mu koy defal dana jaadu bu ñëwee ñu wax leen ko dénkaat leen ko ñaanal ko yàlla ak mboolem ku mel ni moom ñaanal sëñ Babacar yàlla may ko wér toogaayam bi du moom sëñ Babacar Mansour moo toog ñu ngi gis nag fa tabarakallah yàlla mi tax nag yàlla bu dee yàlla seetal amiin amiin baax na incha allah jërëjëf doomu bay bi di Abdoulaye Ndiaye ndax foog na ni ñëw nga naan ci sababu réew mi waaye sababu réew mi moo la indi ci dëkk bi